Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki al Abdul Khadim seen mbokk Maodo Dieng Khadimul Khadim ñoo ngi ziyaari sëñ Moustapha bu baax di ko ñaanal ak yàgg ak wér ak àggale ak rafetul àggale tam di ko ñaanal sëñ Modou ak mboolem ñi nekk ci daara ji ñëpp di ko ñaanal sëñ Xaadim Jaañ mi nga xam ni moo feeñal xam-xam bu am solo bi nga xam ni daanaka ñëpp jariñu nañ ci feeñaleen jëmm ju am solo ji nga xam ni mooy Seydina Jalaaluddin Ar-Rumi di ko mag di ko am solo mu indi ci tam lu doy sëkk loo xam ni lu doy jàppale ci ak dundam ngir ku ko xamoon dolli ko ci ku ko xamul woon itam mën ko jaare foofu xam ko ndax waxtaan ñu mel ni solo si mooy dangay yokk ci wàllu xam-xam ci tasawuf dangay yokk ci sa diggante ak sa boroom itam te mën nga caa jóge xam ni ndeke ñoom liñ defoon yépp nam ay nit yu am tawféexi suñ boroom la rek kon itam war ngaa mën a jéem a fexe ba soobu ca yoonu te ñaan suñ boroom tawféex ja ñi ngi sant sëñ Xaadim bu baax a baax lii am na solo lool jàng nañ ci lu bare bari wax ji tam am na solo amaayu solo boo xam ne lu bari jàng nañ ko ci ndax daanaka mbirum Jalaaluddin Ar-Rumi mooy mbirum sufiyanke yu bari tey fi ñu tëdd muy seen barab ñoom wuute na ak fi ñu juddoo nga xam ne boo wëroon ci réew yi tey ñi nga ciy gis ñu bari fa ñu feeñe ak fañ leen denc wuute na moom mi nag da cee bokk bàyyi ko Afghanistan gàddaay ko ñëw fi nga xamante ni moom mooy al asima sharqiya li imperatoriyati ruman al qadima muy Anadol nga xam ne tey mooy Turki Constantinople foofu yëpp nga xam ne romain yi moom lañ defoon seen capital bi féete penku démb ak tam tawféex gi mu am ba bi mu wootee doon ab sëriñ doon kilifa mbooloo mi wër ko teewul mu gis ku ko mat sëkk ab jant mu bàyyi lépp dem fekk ko nangu ko jox boppam nangu mu nekk ab jantam nangu mu nekk ab joxoñam itam ba mu wax ci moom lu bari way ci moom lu bari muy Samsu Tibrizi moomu Samsuddin Tibrizi wax na ci moom lu bari bokk na ci lim wax naan la tasal ahadan anil ashqi wasal lil ashqa fal ashqu huwa Samsu Tibrizi ruux ci biir wax ju am solo ji tam sang bii di Sëñ Xaadim tudd ci téere yi nga xam ne Seydina Jalaaluddin Ar-Rumi qaddasallahu asraarahu taalif na ko mu tudd ci téere bu am solo boo xam ne téere bu way la lépp way la muy Masnawi moomu nga xam ne toll na ci juróom-benn mujallad nga xam ni ku ñuy wax Xusaamuddin di ab taalibeem moo taxoon mu way ko nga xam ni lim ci bindal boppam sax moom Seydina Jalaaluddin Rumi mooy fukki bayit ak juróom-ñett yu njëkk yi ci des yëpp daanaka
dafa wax rek ñu daal di koy bind. mu wax tam li tax mu tudde ko masnawi nee na tur la woo xam ni daanaka dafa tënk mboolem turi sun borom yi nga xam ni yépp rek daanaka dañoo am. mu wax ni tam way yooyu ak téere boobu yépp ilhamun rabbaani la, maanaam sama borom dog ko yenkeewal. fatx ruuxaani la tam ci maanil kitaab wa sunna. mu koy melal ni moom asl la ci usulu diin fi kashfi asraaril wusuli wal yaqin. dem na ba mu yàgg mu ni wa huwa fiqhu allahu al akbar wa shar'u llahi al adhar wa burhanullahi al adhar wa huwa janaanul janaan fiihi aynun tusamma inda abnaai hadha sabil salsabilan wa maanaha inda mawlana sal sabilan ay isal an sabili ila llahi taala. diwaanam boobu wax na ci lu bare bari ci tagg ko muy masnawi googu. bokk na ci lim ci wax mu ni huwa inda ashaabil maqaamaati wal karaamaat xayrun maqaaman wa axsanu maqilan al abraaru fiihi yakuluuna wa yashrabuun wal axraaru minhu yafraxuuna wa yatrabuun. moom masnawi nga xam ne tagg na ko lu bare bari. bokk na ci lim wax naan kaniili misra sharaabun lissaabiriina wa shifaaun lissudur wa jalaaun lil axzaan wa kashaafun lil qur'aan wa saatun lil arzaaq. kon téere bu mata wut la di ko xool ak di ko jéem a jàng ak di ko barkeeloo. moom si xaadim tam mu waxaat lu am solo ci seydina jalaaluddin ar-rumi qaddasallahu asraarahu ci yëngu boobu nga xam ne daana ko def di mel ni kuy dukkat di wër boppam. yëngu boobu dañoo wax ni ñoom dafay dimbali ruux ci muy mën a xëcc li nga xamante ni moom mooy alfuyudaatul ilaahiya te mooy bëbb yi nga xam ni ay bëbbi leer la yuy bàyyi ko ci sun borom. nee nañ tam dafay dimbali nit ki ngir mu àgg ci collu li nga xamante ni moom mooy sellug ruux. mu ni yëngu yooyu ba tey itam day def ñi nga xam ne dañ leen a dëgëral mu mel ni dañuy yéeg ci kaw asamaan si di yéeg ci kaw aflaag yi ba noppi di xuus ci xaala boo xam ne xaala wajd la, xaala bu'd anil aalamil maddi la, nga xam ni dañuy sori àdduna bi duñ yëg lu dul aljamalul ilahi wal jalalul ilahi tam. nga xam ni moom sosu ko ci ak cofeelam boppam rek waaye dañ ko yenkeewal xaala daayiriya boobu. nga xam ni dafa am taalibeem bu mu seet si woon di wax Salahuddin Zarkub te kooku ab bijoutier la woon, da daan defar ay or di ko yewenal. ci bi muy tëgg marto bi noonu ci la am xaal boobu di ànd ak marto boobu di ci yëg ki nga xam ni mooy sun borom. musique boobu am fu mu ko yóbbu ba mu ciy xëccu wuti sun borom ci ak yar bum ko dolli ak sellal ruwam gum sollal ruwam. mu nekk ci xaalatu wajd boo xam ni ginnaaw ba nag ci la gis ni loolu nga xam ne mooy sawtu naay boobu Sëñ Xaadim doon junju moom moo gën a mën a nag taabir li nga xamante ni moom mooy musique boobu, mën koo tafsir ba génnewaat ko. moo tax sax ci biir diwaan bi mi ngi ko jagleel xasida goo xam ni daanaka xasidatu naay la
di ci net li xisam ak yu bare bari ci bëgg a dellu gum bëgg a dellu ilal asl yooyu nag Sëñ Xaadim tafsir na ko lim ci junju lépp mundu quti'ata min al-ghaabi والرجال والنساء لأنيني يبكون أريد صدرا مذقا بروحه الفراق لأبوح له بألم الاشتياق ba yeneen xasida itam xasida yu am solo wax na ci ashq sayazallu al-ashqu min al-adali wa hatta al-abad wa sayazallu al-baaxithuuna anhu bila adad wa gadan indama yaxiinu yowma al-qiyaama kullu qalbin la yakunu aashiqan sawfa yurad الروح تنادي من الباطن قائلة يا كسولا في طريق العشق الباب مفتوح لي ci mawt dee wax na ci lu bare bari la taxtanim min annaari wala taxris ala aljanna fa asfir an wajhika fa naxnu fi tuuqin li liqaak ida najawta min hadihi alxayaati fa huwa albaqaau limaza taxsha zulmata almawti wa bika nuurul ilah addina tam wax na ci ay bayit yu am solo ci jeex gi muy jeex ak yu bari الدنيا نفي فلتبحث عن الإثبات وصورتك صفر فلتبحث عن معناك كل ما ألهاك عن مولاك فهو دنياك أجي باري باري comme nim ko waxee bi mu wàccee liggéey ba dongaam yi génn te ko gunge mboolem nationalité yi ak mboolem diine yi dañoo bàyyi lañ doon def yépp ñoom ñëpp génn waa jàngu bi di jàng seen tawret masihi yi ni ñoom ñëpp di jàng seen injil jullit ñi di jàng seen alxuraan ak seeni xasaayit nga xam ni foofu li ngay jàngewaat ci dundam rek mooy nitu yàlla li koy tax a jóg mooy doomu aadama moo koy tax a jóg ak mbindeef yi ci boppam waaye du aw askan wala xeet wala ñenn loolu nag mooy li firndeel li sëñ Moustapha di ma wax bis bu set rek mooy waxi sëñ Saliou jëm waxoon ni ànd na ma ak ñëpp muy wax ju am maana yal na ko yàlla fay yal na sa borom saxal ay ngëneelam ak i tawfeexam moom Seydina Jalaaluddin Ar-Rumi ak mbooleem sufiyanke yëpp yal na yàlla saxal jàmmi sëñ Moustapha ak tawfeexam ak mbooleem ñi nekk ci daara ji ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu li jéem a bëgg suñ borom lu mu néew néew assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu